jërëjëf seen naa leen ci laaj bu am solo la may faral di wax ne daanaka dafa nekk actualité surtout weer wi bu feeñee mel ni nit ñi moom daanaka dañoo am jot ci yoo xamante ni jaru ko damay faral di wax ne li waroon a nekk débat bi ak waxtaan bi waru yoon na taxaw ci ndax gàmmo bidaa la wala du bidaa loo leen waru nekk wax lu tax buñ ne bidaa maanaam tey buñ ko doon jàngale mooy lan maanaam ndax defin bi la wala maanaam ndax li ñuy wax la wala ndax dajale gi ñu dajale nit ñi loolee bidaa te it buñ jàngatee alquran dégg ko damay faral di wax ne gis nga li borom yonent bi alayhi salaam di wax ne isa arada allahu bi abdi xayran yufaqihahu fi diini yàlla bu bëggee ci nit ki yiw da koy déggulu diine moo te gis nga diine ki ko mën a jëriñu mooy ki ko dégg mooy ki yeew su ko defee kon xam nga borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy jàngal nañu ne laqad manna allaahu ala al muminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yàlla nee na maa xéewale ñi nga xamante ne dañoo gëm mooy ñi gëm yonent yàlla gëm yonent bi alayhi salaatu salaam ba ponk yi mat mu ne maa leen xéewale lan laa leen xéewale mu ne is baasa fihim rasulan bi yàlla wàcc si ñoom am ndaw mooy yonent bi alayhi salaatu salaam maanaam sikk sàkk wuñ ne wàcc gi yonent bi alayhi salaatu salaam wàcc xéewal la ci jullit ñi xéewal la ci kudut jullit parce que lu tax fekk na fi ab lëndëm fekk na fi li nga xamante mooy ak réer mu jëlee ko fi kon loo leen xéewal la maanaam dafa mel ni fekk ko ñàkk nga jox ko kenn moo tax ñu tuddee ko xéewal xam nga tey nga fekk koo xamante ne ab faqir la nga fexe ba jël dara teg ko ci loxoom ba mu jëriñoo ko yaa ngi koy xéewale yàlla nañu kon wàccee gu ma wàccee yonent bi ci way gëmi ko kenn xéewal la si ñoom su ko defee ne kon xéewal nag bu ko yàlla joxee nit ba pare doomu aadama yi ba pare lan la ko sant mu dellu wax nañu wa amma bi nihmati rabbika fa hadis xéewalal gi leen yàlla xéewale na ngeen ko nettali kon farata la ci xéewal gi la yàlla jox nga nettali ko ne xéewal gi suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko jox ak anam boo ko mënti nettalee moo tax jëmmi nettali gi moom farata la tahaddus bi nihmatillahi sukurun wa tarkuha kufrun borom bi subhaanahu wa yonent bi alayhi salaam nee na nettali xéewal gi leen yàlla jox sant la waaye nag bàyyi ko ak yéeféer la parce que nit rek tey bu la defalee dara te santoo ko gërëmoo ko kenn bokku ci nit bokk ci gor kon bu dee yonente bi alayhi salaatu salaam xéewal la gu ñu yàlla xéewale bañ jot ne xam ne kii xéewal la borom bi subhaanahu wa taala wax nañu ne xéewal gi leen yàlla jox na ngeen ko nettali na ngeen ko waxtaanee hadis buñ ko waxee mooy wax mais na ngeen ko nettali kon dajale nit ñi si mbooloo dajale leen sax farata la lu tax ajamaatu rahma yonente alayhi salaatu salaam nee na mbooloo yërmande la léegi nga fexe ba dajale nit ñi baas te buñ ñëwee da nga leen woo bañ ñëw te buñ ñëwee laa budda nga jox leen ngeen ñu lekk laa budda nga jox leen ñu naan nga toog di waxtaan ak ñum ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoom fi mu jaar ba fi nga xamante ni fi la ko yàlla jëlee muy borom bi subhaanahu wa taala jël bakkanam fi mu jaar ba am lim am nga toog di ko nettali nit ñi maanaam booy xool kon bidaa bi ci lan la ne ndax takk baas bi mooy bidaa wala ndax dajale nit ñi mooy bidaa wala ndax jox leen ñoom mooy bidaa kon su ko defee kon loolu damay faral di wax ne warutoon a nekk débat li waroon a nekk débat kay mooy buñ fexee ba dajale nit ñi bañ dajali ko ñu woo leen di leen jàngal yonent bi ci ban anam lañ leen ko war a jàngalee waaye waroon nañu jéggi ci bidaa la wala du bidaa te bu dee loolu la maanaam yonent alayhi salaatu salaam bu dee lu mu defut ci niñ ko ñenn ñu niñ ko déggee ñu ne lu fi yonent bi defut bidaa la loolu boo ko toppee leneen la li ci sosu ci gannaaw yonent alayhi salaatu salaam ak bëri xam nga booy xool masalante exemple bu gàtt joxe ci benn misaal nodd gii ñuy def ci ajjuma bu jàllee première nodd gi deuxième nodd gi yonent alayhi salaatu salaam bàyyiwut ko fi digliwut ko ci gannaawam la amee te kenn werante wu ne maanaam jàkk yaa ngi koy def kon dafa am loo xamante ni maanaam tey waru woon a nekk débat waru woon a nekk réalité maanaam li waroon a nekk débat kay mooy buñ fexee ba dajale nit ñi bañ ñëw bañ dajali ko ñu leen di jàngal yonent bi ci ban anam lañ leen di jàngale yonent bi waaye nag bidaa la wala du bidaa moom loolu du wax jërëjëf seen alin su ko defee kon maanaam sufiyanke yi tamit benn kuréel lañ ci biir jullit ñi ñu bàyyi ko xel te it maanaam lu tax moo tax parce que bu njëkk dafa am loo xamante ni dafa xewoon bu njëkk li wolof ñaa di wax naan sëgg bu yombe maanaam aslim maanaam sëgg bu yombe for day jafe waaye bu for yombe sëgg jafe bu njëkk nit ki bu jébbaloo rek dafay defaru waaye jamono ji nit day jébbaloo defaru jafe ko moo tax muy jël yoonu mu ñu tuddee yoonu sufiyanke fexe toroxal boppam maanaam toroxlu si boppam toroxlu jëmmam fexe moom bakkanam ñooñu la ñu tuddee sufiyanke su ko defee kon nan la ñuy gàmm yoo mooy
buñ fexe ba dajale nit ñi bañ dajale ko li may faral di wax bañ a toog téye micro di yuuxu yonent bi alayhi salaatu salaam moo jotee Abdoulaye baayam Aminata yaayam rañaan na di sànga mas na ko def nangam nit ñi tëb di yuuxu naan est-ce que loolu du gàmmo gàmmo mooy leen fexe ba jàngal nit ñi jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba buñ fiy jógee doon keneen loolay gàmmo exemple tey na nga fexe ba ki ngay woo muy ñëw ci gàmmo gi buy ñëw buy dem na fexe nekk Ababacar na fexe nekk Omar na fexe nekk Ousmane na fexe nekk Ali ci nag mooy lan Ali jógewut fi Ababacar jógewut fi Ousmane jógewut fi Seydina kii jógewut fi Omar jógewut fi lu tax gis nga nit buñ ko waxee mooy lam-lamboo ci biiram loolu tax ñuy wax moo tax gis nga nit boo xoolee jikko ju baax ji mooy tax ñu naan nit bu fu jikko ju baax génnee rek maanaam nekkatu nit buñ ne Ababacar lan lañ koy dàkkantele ñu ne mooy as-Siddiq Ababacar Siddiq loolu al maxruf lu ñu xam la léegi lu ko yóbbu ci Siddiq mooy lan lii laata muy tuub di nekk ci diin islam tuddut ko woon kon lu ko yóbbu ci as-Sadiq bokk na ca mooy lan gëm gim gëmoon te dëggal ak ngëmam bokk na ca mooy lan wóolu woon yonent bi alayhi salaatu salaam wóolu woon ay mbiram dëggal ko yonent bi alayhi salaam nga xam ne bokk na ci exemple tey bu ñu lay nettali taarix ci moom bi yonent bi rañaani jee ba ñëw bi mu ñëwee ne jóge naa fe baytu maqdis jaar naa fa bi mu ñëwee wax ko gaañi di ko weddi taarix bi dafa gudd biñ ko waxee gaay woo Ababacar ne ko sa waaji kat wax na moom nee na dem na baytul maqdis Ababacar ne le bu leen waxoon ne dem na juróom-ñaari asamaan sax du ma ko weddi yonent alayhi salaatu salaam ne ko nii la demee moo tax ñu tuddee ko as-Siddiq ku mel ni Seydina Omar daan wax ne ngëmu Ababacar buñ ko jëloon teg ko ci balance jël li nga xamante ne maanaam mooy ngëmu ñi si kaw suuf ñëpp ngëmu Ababacar dafay daane li nga xamante ne mooy ngëmu jullit ñi ngir kon dafa dëgg woon te dëgg googee nag moom la yonent bi di wax ne inal birra yahdi ina sidqa yahdi ilal birri wa inal birra yahdi ilal jannati wa inna rajula la yasduqa hatta yaktuba inda llahi sadiqan dëgg maanaam dëgg da lay gindi jëmale la ci mbaax gis nga nit bu dëggoo rek toujours yoonu mbaax dafay taxaw ci kanamam te yoonu mbaax googeen moo lay gindi jëmale ci fi nga xamante ne mooy àjjana nit dina dëggoo ba ñu tuddee ko sadiq gis nga am na koo xamante ne lépp lu mu wax dañ naan dëgg la donte fen la parce que dëgg lañ ko xamee am na koo xamante ne lu mu wax ñu ne fen la parce que lu tax fen lañ ko xamee léegi nag su ko defee nag maanaam jikko joojan Ababacar jikko woon muy Siddiq googeen nit ki balaa jógee ci baas bi na fexe yóbbaale ko kon Ababacar jóget fi parce que melokaan boobee ñu taggee woon ko min fi te loolay Ababacar Aliin jógewut fi buñ ne Aliin mooy kan ñu ne mooy Haydara mooy gaynde ki nit da ngay nekk njàmbaarte ci li nga ne rawatina diini ci fexe ba nga xamante nit ki dafay am pas-pas ba lépp lu mu jublu rek xam nga dafa bokk ci jikkooy gaynde mooy lépp lu mu jublu rab bu mu jublu rek fekk songur ko du am jàmm maanaam nit ki jikko joojan la yor ci nga xamante mooy diine ji buñ ne Omar kasaalika mooy lan alfaaruq lii dund na ab diir bu yàgg tudd ko alfaaruq bu ñu alfaaruq mooy kan ci ki ñu tàqale dëgg ak neen kon sifa la melokaan la kon su ko defee nag gis nga jikko yooyeen ma wax kon ma ne nga fexe ba nit ki balaa jógee ci tànt bi ne nekk Ababacar ne nekk Omar ne nekk Ousmane ne nekk Ali ne nekk kasaalika ñeenti sahaaba yi ñu tudd bokk na ci exemple tey ku mel ne Ababacar am na jëf yi mu daan jëf bokk na ci mooy daan na jël alalam di ko def ci yoonu yàlla bokk na ci mooy am na jaam yi nga xamante ne amoon nañ ci jamono bi jaam di am muy fexe di jël alalam di leen goreel ku mel ne Bilaal bi mu tuubee daan nañ ko méttital yu métti ku mel ne Ababacar moo jël alalam fexe bam gore ku mel ne baayam sax daka daa wax naa ko waa yow jaam yu ñàkk solo yi ngay jël sa alal di ko ci def nag mu ne ko dama koy def te yàlla tax gis nga melokaan boobeen ba léegi dafee des tey su ma la ko jox exemple tey ci kër gi xam nga tey mënoon a jël alal ji dem jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam amoon na ko léegi mu jël alal ji jox ko Bilaal ngir mu gorew mooy lan alal ji nga amee mu bëri lool nga gis sa mbokk taaliba nekk si jafe-jafe nga mën koy dimbale nga yor lu dul jeex maanaam lu bëree bëri demal nga dimbale ko boo ko defee defal nga ko sëriñ bi au lieu que nga jël ko jox ko sëriñ bi waaye dimbale sa mbokkom taaliba boobeen moo tax gis nga sifa googeen Ababacar doon jëf maanaam melokaan boobeen mu ngi fi su ko defee ne boo ko jëfee da ngay taxaw taxawaayu Ababacar da ngay taxaw taxawaayu Omar da ngay taxaw taxawaayu Aliin moo tax nga fexe ba nit ki buy dem nga jàngal ko kan mooy Ababacar kan mooy Omar kan mooy Ousmane kan mooy Aliin kan mooy yonent bi alayhi salaatu salaam su ko defee nag dafay taxawee juróom yi yëpp su ko defee ne jikko yi boo ci làmb rek da ngay daj ci moom moo tax ñii jógewuñ fi ñu ngi fi ba léegi nit ñi di jëflante ak ñoom. jërëjëf Seydina Ali ci laaj bu am solo nga laaj damay faral di wax ne dafa am loo xamante ni nit ñi gis nga li alquran di wax naan aksara naasa laa yaqiluuna li ëpp si nit ñi amatuñ xel fa lañ toll
xam nga tey ki nga xamante ni moom la ñuy wax ne donte am na ki nga xamante dafa jël sëriñam teg ko ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nit ku nite wala jullit bu comprendre diine du ko wax du ko doxee parce que lu tax mu ngi mel ni nga ne robinet bi moo gën ndox mi robinet bi moo gën ndox mi te sababu ñuy tijji robinet bi ndox mi la kon boo ne robinet bi moo gën ndox mi yow da ngaa dof yeewoo parce que robinet bi li tax mu am njëriñ ndox mee tax sëriñ bi nga topp ba yaakaar ko yonent bee tax mu doon lim doon al ulama warasatu anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon lañ leen doon ne loo leen moo leen def liñ doon moo tax sànq maa ngi koy wax maa ngi naan la ki nga xamante maanaam maa ngi la koy wax ne maa ngi lay wax ne la maa ngi lay wax ne la yonent bi alayhi salaatu salaam jógee fi gis nga sëriñ boobu ngay topp dafa roy yonent bi alayhi salaatu salaam ba doon lim doon mu soog ñu koy topp bu ko royutoon kon maanaam bu ko royutoon jaarul yoonam kenn du ko topp tey ku ñëwoon wan gannaaw yonent bi alayhi salaatu salaam kenn du la topp kon biñ lay topp li nga xamante moom lañ lay toppee mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam doon ci yow moo tax nga dégg gars yi di wax naan mag buy naan ndox mu tàng sukar saa tax waaye léegi nag boo demee ba naan nag ndox mi nag moo gën sukar si te sukar si moo ko may doole moo tax su ko defee loolu ñàkk xam la su ko defee nag loolu li koy waral mooy nit ñi ñoo xamatu nit ñi toppee ak ki ñuy topp kan la boo demee ci xoqal bu kaaw sëñ bi muy jàngale sëriñ maanaam melukaanu sëriñ mooy kan ki nga xamante dafa bëgg jëm ci yàlla kon lay wax da ngay dégg mu naan tariquhum hasarat jaat lawaasimuha la budda minha li albaabi iradaati gaa yu baax ñi seen yoon yu fukk la woon te waajib la nit ki ànd ak fukk yii ñëw bëgg a wax su bëggee namm maanaam ci jëmee si boromam bi mu koy jàngale bi mu ci njëkk dafa ne fa maqsadun mooy jubluwaay nit ñi amatuñ ko gis nga nit soo bëggee dara dañ koy jublu waaye xam nga nit ñi ni ñu doxee masalan tey nga ne ah man de damaa bëgg a dem Passy damaa bëgg a dem Dramé Escale te mënoo xaaj sa ñaar tànki dem Passy dem Dramé Escale kon jubluwaay mooy lan da nga naan man mii bërëb sàngam laa jëm moo tax nit ñi li leen tax a jóg lañ xamatu loolay max sa mooy jubluwaay waaye bëgg naa lii bëgg naa lee te ñaar yi nga bëgg safaan la du sotti kon bi ci njëkk mooy jubluwaay mooy lan dafa am foo jëm dafa am loo bëgg dafa am loo yaakaar comme que dafa am foo bëgg nag dafa am foo jëm te fi nga jëm nag xamoo ko moo tegaat ci ne mu ne min ha dalilun ka sayqi si futahaati bokk na ci mooy lan nga ànd kilifa goo xamante ni moo lay tegtal maanaam moo lay ubbi xam nga booy jëm foo xamut faw nga ànd ak koo xamante ni saa boo bëggee jàdd mu ne la du fii la ko kenn ngay àndat ba ca topp mooy lan nit buy tukki bu sori su bañ a sonn na yóbbuwaale yóbbal mooy lan loo xamante ni masalan tey na nga yóbbaale lu mel ni ndox lu mel ni lekk boo xiifee lekk boo maree naan parce que fi nga jëm a tax ñu ne ko yóbbal bu mooy lan mu ne mooy at taqwa mooy ragal yàlla ba ca topp mooy lan booy jëm tukki bu sori te fi nga jëm lëndëm na xamoo fan la wutal ngàndaay ñu ne ko ngàndaay gi mooy lan mooy na nga taqu ak njàpp buñ ne jàpp nag mooy lan fexe ba set ci biir set ci biti fexe ba sa xol mboolem xeeti jukko yi boo ko lambee safaan yi da nga koy dindi ku koy set bu njëkk moo tax nit léeg-léeg mën na set ci biti te du set ci biir waaw nit moo tax dama koy faral di wax man nag xanaa xamoo léeg-léeg nit ñi jëf ba teg ba nit ñëpp gërëm fekk yàlla xalab na léeg-léeg waa ji jël alalam joxe ko ci yoonu yàlla nit ñi di ko tagg lool fekk lam ci jublu du loola lu mu ci jublu mooy leen gisal la mais nit ñi jëf ji lañ gis moo tax su ko defee da ngay fexe ba sa xol set sa biti set dégg nga loolay njàpp ba ca topp mooy lan da ngay dox ci yoon wala ndëm da ngay ànd ak làmp ñu ne ko làmp bi mooy lan mu ne mooy tudd yàlla tegaat ci mooy da ngay am waruwaay bi mooy leen mooy yitte kon su ko defee ne gis nga yii ni jumtukaay yii sëriñ bi moo koy def ci yow te gis nga lii bu ko sëriñ bi defee ci yow di nga tal leneen lu dul sëriñ beeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mais xam nga li lay tax a jóg sëriñ bi bu matee lu mu doon dafay nekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam sa kanam parce que jikko yi ñu lay wax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo ko lambee daj ko ci moom te loolu lañ ko royee di moo tax bi ko alxuraan di tagg na ko innaka la ala xuliqin asim su ko defee ne jikko yooyu yéen la sëriñ bi di fexe copier ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam woote ci ñu wuyu si ko boo ñëwee mu def ko ci yow léegi nag su ko defee ne kon boo demee ne bañ jël sukar si sotti ko ci ndox soow mi ba mu seey moom leen na fa ne kon ba fa nekk naan sukar ak soow dañuy xam ne yow xamagoo li nga topp xamagoo li mu doon kon ñi naan wi sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu salaam dañoo xamul lu mu doon moo tax nga dégg sëriñ Tuubaa bi mu yeggee ci yàlla si daf na damm ayaati laa mënatoo koy tàqaleeg yàlla sun borom bu waxin la mooy lan li ngay gis si moom mooy yàlla lim lay wax mooy yàlla li ngay jëflante moom mooy yàlla
noonu la mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yenn yi ñi ci taxaw maanaam ñi koy wax dañoo taxaw dañoo doxul rek waaye ku yëg dëgg yegge di nga tal lu dul sëriñ beeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax gis nga sëñ Tuubaa bi mu demee ba xam li mu doon bokk na ci bayit ba mu doon wax nga dégg mu naan jumlatul maali wa midaadi wal qalam haddiyatu lil Mustafa baabi niam mbooleem sama alal mbooleem sama daa mbooleem sama xalimba def naa ko haddiyatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu dese dellu wax ne juttu lahu al yawma bi ruuhi wal badan wal waladi wa walidaya fil alat jël naa sama ruuxu jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël naa sama jëmm jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël naa samay doom jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël naa samay waajur jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam kii lu mu dese kon boo naan sëñ Tuubaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow xam nga li nga topp kii dafa seesi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën nañ ko ci bañ a fekk ci di ko ci roy dafa am lu ñu tuddee am lu ñu tuddee xaas am na loo xamante ni jagle li ci digganteem ak boroomam waaye nag am na si loo xamante ni moom li nga xamante ni daf ñu koo wax ñu dégg ne lii laa maanaam wax ko ci alquran wax ko ci alquran jàngal ñu ko kon laay wax hadis jàngal ñu ko kenn dañ ko cee war a fekk si yonent bi biir la ak biti dañ koy topp ci biir topp ko ci biti dañ koy topp ci jikko ja ba pare léegi-léeg nag problème bi fi mu amee mooy ci léegi-léeg mën na essayer ci biir léegi-léeg mën na essayer ci biti dañ koy topp ci biir ga bu ñu lay jàngal sama ilu yonent alayhi salaatu salaam jikko ji dañ lay wax ne la bokk na ci melokaanu yonent alayhi salaatu salaam bu daje waa nag maanaam bu daan dox bu dajee xale da koy njëkk nuyu xam nga loolu jikko ju rafet la léegi-léeg nga dajeeg nit jàpp ne yow dalaa war a nuyu parce que ni nga toll a tax waaye ndim gën ci mbindeef moo daan daje ab xale di ko njëkkalante di ko nuyu jikko ji dañ koy roy dañ koy root ba pare yonent alayhi salaatu salaam da daan jël alalam mas na jël alalam di ko joxe ba alal ji jeex benn waaye ñëw si moom di ko laaj mu ne ko dama lebi dinaa ko fay ku mel ni Seydina Omar na ko waa yow coono gu métti gi kan moo la ko teg yonent alayhi salaatu salaam xaw a mel ni ku mer ci la ko benn arab na ko joxeel ki nga àndat du jeexal muy borom bi subhanahu wa taala ñu ne yonent bi muñ nga gis na kon lu mu mosaan a am lu mu mosaan a yor joxe ko ci yoonu sun borom bi moo ko gënaloon moo tax daanu denc dara moo tax ki koy roy tamit da nga koy roy ci loola moo tax si jikko ji ci biir lañ koy roy ba pare soog koy roy ci biti mooy jëf yi nga xamante daan na ko jëf ci biti ñuy jàkkaarloo ak moom moo tax yonent bi biir la ak biti moo tax ba demee ci xoqal bu kaw Sëñ Tuubaa day wax ne nit ki bëgg a jëm si yàlla fa mu boole baxru shariatu ak baxrul xaqiqa da ngay boole ñaari géej yi mooy géeju xaqiqa ak géeju sharia waaw ndem yow da ngay dox ci géeju xaqiqa xam nga baatin xam nga marifa noonu ngay doxee ci géeju sharia moo tax dañ koy roy ci biir roy ki ci biti kii mooy ku mat loolu la Sëñ Tuubaa jàngale. jërëjëf seen Aline waaw yàlla na yàlla barkeel liggéey bi li ngeen ci bëgg yéen a ko xam yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala def lu kawe seen njort yàlla na mujj nekk télé boo xamante ni waxuma la Sénégal waaye àdduna ñëpp koy jëriñoo yàlla na nekk loo xamante ni lépp mbaax bokk na ca ña koy jàllale waaye nag yàlla na bokk ci télé bi nga xamante ni lépp mbon bokk na ca la koy xeex ngeen bokk ci ñooña ala kulli halin bi barakati la ilaha illallah barkeb Cheikh Moussa barke kulub rijalullah kon ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh